bañ ko yàlla pare ci moom. seen alal. seex naa taxal kaay. seexu naa. waaw maanaam lii de macha allah. invitation barki sëñ Bamba. xanaa naajo ji fay na yomb ji. loolu lu arabe la dañ ko sàmmalante waaye kenn du suñu jàmbaar ji honorable député de peuple. politique. waaye seexu naa xam nga lu daw sama yaram. jàmbaar yi ñu àndalan te ñu làkku des ci projet bi li leen sëñ Seex taxawoo ni mu taxawoo seenu njaboot ak ni mu leen yëgee. d'accord ma ci li ngeen def ci maanaam ñun bu ñu deful woon dara tamit te taxawu ñooñu rek doyoon na sëkk barke Cheikhul Khadim yàlla na jàmmam yàgg néew ma ko woo jot ko de waaye ku dem këram gis ko te jëlul kenn yi buntam waaye du rim ci dëkk bi valable ami kay honorable député de peuple borom moto pompe waa Pastef yéen ñii seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn. Je dis que Pastef est devenu un projet africain, mais il est devenu un projet mondial.